asalaamaaleykum da leen jàmm ci seen bii di gis-gis international xibaar yi bitim réew yi dañu koy dooree foofee ca guerre ba ca diggante Russie ak Ukraine kii di ministre de la défense bu réewum Russie daal dinay rek xam le ni daal soldaaru Russie yi rey nañu ci ay soldaaru Ukraine lu toll ci 470 soldats teg te it yàq nañu ay dépôt yoo xam ni ñii di waa Ukraine ñoo fa doon denc seeni ngànnaay ministre des affaires étrangères bu réewum Ukraine ci ab conférence bu ñu doon amal rek foofa ca capitale Roumanie daal dina fay rek yëkkati ay kàddu wax ni daal ñii di waa OTAN war nañoo rek jouer rôle bu mag a mag ngir rek li di sécurité daal di am foofa ca mer Noire ba te sax mer Noire ba ak la ca aju ñii di waa OTAN ñoo war a rek fexe ba mu nekk ci seen loxo génn ci loxoy Russie gi nga xam ni la ci ëpp moo ko daal di aaki moo di ko doxal ndax kat moom ministre bi nee na rek mer Noire ba day jouer rôle bu mag a mag ci jàmmi àddina bi rawatina nag Europe doole ca it ni mbooleem zone yi nga xam ni ñoo nekk foofa te Russie teg ci loxo dafa war a rek delluwaat ci moomeeluk Ukraine ba ci sax île de Crimée bi nga xam ni depuis atum 2014 la ko Russie tegoon loxo ba tey moom ministre des affaires étrangères bu Ukraine di xam le ni daal ñaawteef yi nga xam ni soldats yu Russie yi ña ngi koy def foofa ca biir Ukraine mësu fa am depuis deuxième guerre mondiale kon daal sanction yi nga xam ni ñii di Amérique ak occidentaux yi teg nañu ko ci kaw Russie war nañu ko rek gën a yokku teg ci it créer ab tribunal boo xam ni mooy àtte Poutine ak képp ko laale ci ñaawteef yi muy def kaddu yooyu ministre des affaires étrangères bu Ukraine wax kii di porte-parole bi yore kaddu palais Russie ba daal dina ci rek tontu di xamle ni daal moom ministre boobu kaddu yemu yëkkati dafa bari lool ay wax yu wuute la mu ca gën a dëgëral nag moom porte-parole palais Russie ba nee na daal lii di mer Noire dugg ci loxoy OTAN moom ay gént rek la waaye du mës a nekk ñii nag di waa Finlande ni ki démb daal dinañu rek annoncé ni daal def nañu seen premier exercice militaire depuis rek bi ñu bokkee OTAN ak léegi seen boobule exercice sax ñu cay xamle rek ni am na ñaari bateau yu ci bokk yoo xam ni Allemagne ak Portugal ñoo ko moom te yooyu la ñaari bateau sax bi ñu noppee rek ci seen tàggatu googa seen nañu leen ñu costé foofa ca waaxi Finlande ñii nag di waa ministre des affaires étrangères bu Russie jaarale ko ci seen vice ministre des affaires étrangères ba moom daal dinay rek wax ni daal jamono yu nekk luy gën a firndeel jàppanteek Russie ak OTAN ni mën naa nekk day gën a leer ndax kat am na ci ay lim yu bëree bëri yoo xam ni wax na ko ba ci dugg Finlande foofa ca OTAN ñoom Finlande sax ñoom it dañoo amoon commande rek jàpp seen bopp ni daal bokkuñu fenn waaye daal bi Russie attaqué Ukraine ci lañu rek daw daal di bokk OTAN moom vice ministre bi di xam ne it ni lii di conseil sécurité de l'ONU bi nga xam ne ñoom waa Russie ñoo ko rek war a jiite ba fii ñuy wax ak yéen réewum Amérique joxagut visa d'entrée seen ministre des affaires étrangères bi akub délégation ñii di waa Norvège ñoom nag daal dinañuy rek dàq ca seenum réew lu toll ci fukki nit ak juróom yoo xam ne daal dañoo njortu ni ay agent secret lañ yu bàyyeekoo foofu ca réewum Russie ñii nag di waa banque mondiale xam leen nañu ni rek dinañu rek jël lu toll ci 200 millions d'euros jébbal ko ñii di waa Ukraine ngir rek ñu defaraat seen centrale d'énergie ba ak mbooleem la yàqu foofa ca Ukraine lii nag waa banque mondiale ñi ngi ko xamle ci aw waxtaan wu ñu seqoon ak ñenn ci ay autorités yu réewum Ukraine ñoom waa Ukraine sax ñoom it daal dinañuy rek wax ni daal foofa ca Bakhmut bis bu yàlla sàkk dinañu fa nemmeeku lu ëpp 5000 bombardement yoo xam ni ñii di waa Russie dinañu ko fa def kii di vice ministre de la défense bu Ukraine moo wax lu ni mel kii nag di njiitum réewum Ukraine di Volodymyr Zelensky niki démb ci alxames ji daal dinay rek wax ni daal arme yi nga xam ni seeni partenaire dig nañu leen ko di Amérique ak occidentaux yi daal lu ñu yàkkamti la lool ñii nag di Union européenne ñoom it daal dinañuy rek annoncé ay sanctions jëmale ko ci kaw ñii di Wagner yi ak benn agence médiatique bu nekk foofu ca réewum Russie li waral nag ñu jëmale ay sanctions ci ñoom ñaar ñooñu ñoom Union européenne nee nañu daal lu dul fitna bëgguñu ko foofu ca Ukraine sanctions yi Union européenne di teg sax ci kaw ay nit ca diirub bi guerre bi tàmbalee ak léegi am na ñuy wax ni daal toll na ci 1473 ak lu mat 207 ci ay organisation kii nag di njiitul Wagner yi moom daal gëmul benn yoon document yooyu ñuy wax ni dafa fiwte daal di rëcc moom daal gis-gisam mooy génnuk document yooyu lu ñu tay la daal di koy def ñii nag di waa Allemagne ñoom it daal dinañu rek xamle ni daal fiyekum at seen soldat yeen nekk foofa ca Mali moom dinañu fa jóge waaye it ba tey ñuy xamle ni daal dimbal li nga xam ne ñi ngi ko doon dimbalee ñii di waa Mali moom duñu ko dakkal dinañu wëy di ko def fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaari bitim réew di leen ñaan ngeen wëy di abonné ci gis-gis international di aimé vidéo yi di ko partagé teyit di joxe seeni xalaat ci commentaire yi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sutura ak teranga jàngin jëf